de la santé et de l'action sociale ak képp koo xam ne personnel Philippe Senghor la donc maa ngi leen di jaajëfal parce que tey ñoom ñoo ma jox kàddu bi pour mu wax donc vraiment damay présenter man maay Alioune Diatta responsable de l'éducation pour la santé du ak RH donc am naa yeneen fonction donc di sant ñëpp ñu ma jox opportunité bi tey di wasaare yenn xibaar yi donc comme ni nga ko waxee benn dañu am benn cas bu fi nekk ñu ngi ko waa sapeur pompier ñoo ñu ko indil mu ngi jógee Grand Dakar waaw mag la aussi xam naa war na am ay 65 ans ba 70 ans waaw. 65 ans. waaw. d'accord man ban jour la fi ñëw. mu ngi fi ñëw barki dëmb la fi ñëw sapeur yi ñoo ko fi indi donc ñu ngi wër mbokkam yi képp koo xam ni que xàmmee nga ko nga ñëw fii fi centre de santé Philippe Maguilène Senghor pour au moins identifier corps bi su fekkee sa corps la ñu jëbbal la ko waaw. d'accord barki démb à peu près heure yi ban heure rek la nañ ko fi indi. ci suba si fajar bi lañ ko indi waaw. ñoom xamuñu ban anam la ñàkkee bakkanam ak yooyu. déedéet xamuñu ko dañ ko fekk foofu El Mansour fu mu tëdd noonu la lañ ko jëlee donc xamuñu exactement lan moo ko rey bon je pense que ak service médical bi ak autopsie dinañ xam exactement lan moo ko rey mun na am muy feebar mun na am aussi muy leneen donc ba léegi xamaguñu exactement lan la dañ ko sapeur ñoo ko indi rek waaw. xam moom bu muy ñëw naka rek la solo yan yére la sol buñ ko fi indi. waaw mbubu bu gàtt la sol mais mu ngi sol pantalon genre li mu tudd pantalon du pantalon sax mooy yére olof pantalon bi bu verte la olof waaw pantalon mais yaramu nen la def mu am benn genre mbubu bu ndaw si suuf waaw. ay mbokkam bu ñu ko gisee maanaam ci li nga xamante ni moo di image yi naka la ñuy def fan la ñuy jaar. bon mbokk yi suñ ko gisee nañu ñëw Philippe Senghor. laajte ku ñu ne Diatta sama numéro téléphone 77 537 77 32 77 537 77 32 suñ ñëwee tam suñu laajte Diatta suñ ma gisul aussi tam docteur Abdou Karim Diop mu ngi fi donc suñ ñëwee rek bu boobu dinañ leen jox seen corps si ak ay kayit yoo xam ne que vraiment mun nañ jëlee seen corps fii donc aussi li mu leen di yëgal mooy aussi tamit cas yi su amee aussi tamit dañuy jox ay docteur Karim daa jox ay directives morgue bi dañuy fay dërëm. vraiment parce que tamit ñun santé publique la ñuy def donc dañu war a jàppale askan bi donc bénéfice bu ëpp aussi tam baaxul donc ñun sa population nañuy faju ñu am wér-gu-yaram suñu nekkee si jafe-jafe si santé aussi tamit ñu mun leen jàppale donc kenn du fay dërëm vraiment moom joxe na ay directives par rapport à ça donc c'est gratuit waaw. d'accord ndax mën nañu xam ndax bi mu fiy ñëw yor na pièce d'identité téléphone wala leen loo xam ne mën nañ ko ci identifier. non indiwu benn pièce d'identité mais c'est li ma yaakaar kii dafa war a am problème xel su ma juumul daal waaw su ma juumul war na am problème xel xam naa loolu moo tax xam naa yoru yenn pièces yi mais mu ngi woon côté Grand Dakar wetu cinéma El Mansour diggante yooyu la doon nekk képp koo xam ne que xàmmee nga ko zone yooyu aussi tamit ngay ñëw vraiment ñu mun seet aussi tam ni ñu koy dimbale aussi tam pour mbokk yi mun si jot waaw. képp koo xamante ni gis nga image yi wane nañu ko ci li nga xamante ni moo di vidéo bi nga ñëw file ngir jël si ko ndax wane nañu ko ndax li ñuy wax chaque jour rek dañuy bëgg koo xamante ni xàmmee na vidéo yi nga ñëw jël si sa mbokk daal di koy jullee ñaanal ko jébbal ko boromam tonton Ali ñëwoon nañu fi keroog ci benn rastaman boo xamante ni moom tamit mu ngi woon fii ndax mbokkam mujjee na ñu woon ñëw wala ba léegi ñëwaguñu. waaw mbokk yi ñëw nañu vraiment di sant suñu borom ñoom tam di leen di masawo parce que tam lii métti na trop. parce que tamit ndaw la mu ñàkk bakkanam ne si géej vraiment métti na trop ñu ngi leen di masaw mbokk yi ñëw nañu vraiment ñu ngi dox kayit yi pour mu delluwaat Guinée Bissau vraiment. Guinée Bissau wala jóge woon. waaw Guinée Bissau la jóge woon dafa ñëwoon fii pour jël volam pour dem Angleterre mbokk yi loolu lañ ma wax mais ma yàlla def vraiment mu des fi Sénégal donc vraiment métti na ñu ngi leen di masaw parce que lii métti na trop ndaw boo xam dafa war a dem daaw doolem finalement mu noyé métti na trop ñu ngi leen di jaal vraiment di leen di masaw waaw. mbokkam yi bu ñu ñëwee jot nañu expliquer ban jour la war a tukki wala ban jour la ñëwoon fii de ci Dakar. d'après mbokkam bu ñëw mu ne ma ñëw na fi egsi na fi bis mardi vendredi la lab ñun koor bi samedi lañ ko gis fii si place Jàmmalaay donc ñu def annonce yi finalement moom
barki démb waaw 20h la ñëw fii mu laaj ma won ko corps bi mu ne effectivement moom la mu ne ma sax bis boobu mardi boobu la waroon jël volam dem Angleterre. jour bi mu ñàkkee bakkanam mardi boobu. waaw parce que samedi la feeñ. dimanche lundi mardi la ñu gis mbokkam yi benn jeune moo ñëw vraiment ku baax sax ku yaru vraiment ku tey sax donc bu ma ko wane mu ne exactement moom la donc tey la waroon jël volam à 23h mais malheureusement Diaby Diatta il est décédé ma ne ko waaw ndogal yàlla moom nii la quoi vraiment maa ngi leen di ma saw bon waxoon na ma tour bi mais jàpp ma tour bi waaw vraiment jàpp ma tour bi waaw. ndax mbokkam yi dañu pare pour def autopsie beeg yooyu wala. bon ñu ngi dox kayit yi moom laa doon woo léegi ni mu ne ñu ngi si kayit yi pour defar corps bi et puis tamit link ak kees bi pour mu mun dem Guinée Bissau foofu lañ koy denc waaw. d'accord kon ñi nga xamante ni jotoon nañu fi ñëw kenn rek moom moo fi des mooy kii ñi nga xam ne mooy ripa bi ak keneen ki nga xamante ni moom moo fi desoon. voilà am na koo xam ne que Moussa Divine bu Touba fa Wakam lañ ko jëlee woon moom des na fi ba léegi gisaguñu mbokkam mi ñu ngi insister waat su fekkee gars yi waa si kii presse bi ak waa internet fekk mën nañu démultiplier encore publicité yi pour ñu mun ko mbokk identifier ko mbokk yi ñoo jël si ko waaw. tonton Aline kàddu gu mujj gi lan lay doon ak message bi nga xamante ni da nga koy lancé jëmale ko ci askan wi. lu may lancé rek mooy nit ñi nañu moytu si géej parce que aussi tamit am na géej yoo xam ne c'est pas autorisé géej boo xam ne que aussi tamit amul maître nageur bu ñu fay dem parce que tam dafa am géej yoo xam ne c'est sécurisé am na ay maître nageur état bi dafa teg ay nit yoo xam ne que pour sàmm askan bi la donc nañu téye seen doom ñu mun téye seen doom ñu bañ dem géej parce que aussi tamit géej tamit c'est des risques. vraiment ñu mën a période de vacances la ñu nekk donc nit ñi aussi tamit nañu bàyyi xel seen doom yi pour l'éducation de leurs enfants ñu mën leen téye ci kër gi mun na bañ kuy gunge tam sa doom nga gunge ko mu dem sangu ñëwaat dans des zones sécurisées yoo xam ne c'est des zones autorisées pour nit ñi mun fa jëlee plaisir loisir c'est normal on est en vacances mais dans de très bonnes conditions ak dans les règles de l'art vraiment loolu la am lu mu leen di wax di jaajëfal aussi tamit ministère de la santé ak lépp loo xam ne corps médical bi la ci liggéey yi ñuy def ni ak suma agent de santé agent yi nekk ci morgue bi ñoo xam ne que ñoom Michel la ak ñoom Charles ak ñoom Youssou Diagne ñoom ñëpp maa ngi leen di remercier parce que liggéey bi yombul kenn mënul liggéey parce que en matière dans les structures sanitaires c'est l'accueil d'abord comme ni ñu koy defee ci buntu bi lay commencer ba ci médecin chef bi donc si l'accueil est chaleureux vraiment ñu ngi leen di jaajëfal aussi tamit waa Dalal Jàmm ak sapeur pompier ak gendarmerie commandant brigade Foire maa ngi leen di remercier ak sapeur pompier colonel lieutenant capitaine Keita ñoom ñëpp maa ngi leen di jaajëfal parce que dañuy liggéey en collaboration avec les sous